kër Baye Ibra Diop ñépp ko xamoon ci dëkk bi mu nekkoon ab tabax bu yàgg lool ci ay at ma nga samp woon ci diggu tund wa tiimu dëkk ba yépp keroog ca guddi ga ba ñépp tëddee kër gaa nga ne selaw picc sabul xat dammul ba fukki waxtu ak benn jotee ca guddi nit ña dégg ab yuuxu ña nga dégg yuuxu ca kër ga mu nekk yuuxu bu foor lool teg ca tiitlu ca jamono jooju alimatu bokkoon ca ña doon liggéey ca kër ga ma nga yore woon ca loxoom ay palaat yu yanj teg ca taaru lool noonu la bàyyee palaat ya mu ne tas ca suuf daanu gannaaw ba mu déggee yuuxu yooyo mu daldi daw topp yuuxu yooyee ba mu dawee ba daw ba àgg ba gis la mu gis ma nga tiit ba mujj deltu gannaaw ma nga gis Baye Ibra ma nga toog ca gàngu naayam loos waa nga damm jëm wet gët ya xulliku gémmiñ ga ubbiku mu meloon ne ku doon wax laata muy faatu ba alimatu gisee la mu gis mu yëkkati jollosoom ci saasi mu daldi woo takk der ya allo ñëw leen léegi Baye Ibra deena Baye Ibra deena bañ ca tegee ay waxtu woto policier yi diri kuy agsi benn waay ju am jëmm dib borom nel bu rëy ñu gën koo miin ci turu commissaire Tall wàcc ca woto police ba mu ñaadami daldi dugg ca biir ba mu agsee ma ngay xool wet gu nekk di jàngat benn ak benn mu ne gees xool ca taabal ba Baye Ibra faatoo ma nga fa gis benn koppab kafe bu tuuru mu daldi geesu wax ne ana kan moo ko joxoon koppu kafe gi alimatu fa mu taxaw ma nga tiit teg ca jaxasoo mu yëkki kàddoom wax ni man maa ko jox koppu kafe gi guddi gu ne Baye Ibra dafay faral di naan kafe lu jiitu muy tëdd commissaire Tall mi ngi koy xool ne ko jàkk ci biiri bët ba muy wax mu jëkki ne wëlbët jàkkaarloo ak ab takkadeer ba mu àndaloon ne ko saytul leen ma kopp bile bam ca noppee mu daldi rocci këyit ga Baye Ibra téye woon ca loxo ba jamono ja muy faatu bam ko jàngee nag lii la ci gis sama ndono daa war a gudd aw fan commissaire Tall jàng na la woon ca këyit ba gaa waaye nag xamul la muy firi mu daldi wax kenn ca takk der ya mu àndaloon ne ko yëgal leen njaboot gi yépp xibaar bii wax leen ñu ñëw fii ci kër gi wuy si ma léegi gaa dëgg la ndonoy Baye Ibra yaana lool waaye nag la nekkoon ak ëllëmteef ca boppu nit ña ca jamono jooja moo di lan moo yóbbu bakkanu Baye Ibra ba mu faatu tey jii waaye nag ca dëgg-dëgg mbir ma jeexagul ndax yeneen bakkan yu bare dinañu rot topp ca gannaaw ga ca diggu kër ga nag ca jamono jooju asamaan saa ngay sotti ndox mu bare bari teg ci di dënn di tàkk ay melax waaye nag ca càmmuñu kër ga am na aw nit wu taxaw ca kaw ma nga taxawoon ca palanteer ba téye woon ak kopp ca loxo ba ma nga muuroon aw yaramam ba kenn xamewu ko ma ngay wax ca suuf naan xare baa ngi door a tàmbale xare baa ngi door a tàmbale tey ba nu xëyee fajar teel ndono ya tàmbale di agsi ku nekk ca ñoom nag ma nga yore woon woto wu taaru lool ca fajar googee njaboot gépp lañu woowoon ngir xam alal ji Baye Ibra bàyyi fi nees koy def commissaire Tall ma nga taxawoon ca perong ba di xool woto yi ñuy diriku di agsi ki njëkk a wàcc ci ñoom nag mi ngi doon wuyoo ci turu Ansu Diop mu nekkoon taawu Baye Ibra ma nga soloon mbubb bu baxa bu am valeur teg ca nag saf-sap ak daakaande fu mu romb muy xojomi ma nga yëkki bopp ba ca kaw jàpp ci biir xelam ne moom mii mooy ki gën a yellu ngir doonu Baye Ibra ca gannaawam ndaw suy wuyoo ci turu Awa Diop ma nga wàccoon ca woto ba moom itamit waaye nag moom la ko taxoon a jóg nekkutoon alal ju bari ji fi bàyyam bàyyi waaye nag dafa ñëw ngir xam lan moo xew ca dëgg-dëgg ginnaaw ga jërbaatu Baye Ibra moom it wàcc ca otoom mi ngi doon wuyoo ci turu Abdou moo gënoon a féete ndaw nag ca njaboot ga rax ca dolli itamit moo ca gënoon a ñàkk ab yar
ma nga muuñ kanam ngay xoggiku di daagu di ñëw. ka toppoon ca gannaawam Sidi Njaay muy nijaayu Baay Ibra mu nekkoon nag nit ku noppi lool te àndoon ak dal. gaa dëgg la ba muy agsi nag xamutoon lan moo tax sax ñu woo ko boole ko ci coow lii. ginnaaw ba ñu wàccee ñoom ñépp benn oto bu ñuul daldi yegsi itamit. ka nekkoon ci biir moo di Baay Salif Jóob mu nekkoon magu Baay Ibra ñu bokkoon benn ndey ak benn baay bi leen meññ. ma ngay dox bu dëgër ak ab yatam di wax ca suuf. koo ci gis rek ma ngay xoggi ku foog ne moo gën a yey ci ndono li. tey leen nag tey leen tey leen borom ndono laa ngi nii di soog a yegsi tey leen. ginnaaw ba ñu wàccee ci seeni woto ñoom ñépp avocat Baay Ibra ba mu doon wuyoo ci turu maître Sow gàttandu leen ca buntu ba. dal leen ak jàmm yéen ndonoy Baay Ibra Jóob yi. comme niñ ko yégee ñun ñépp biig ci guddi Baay Ibra Jóob bàyyi ko na fi wuyu ji boroomam. muy tiis wu rëy ci njaboot gi ma di leen ko jaale di ko jaale sama bopp. ndax Baay Ibra ñépp la woon. ba avocat ba nekkee foofa di tendeefal Baay Salif yëkki bant ba woon ca loxo ba fëgg ko ci suuf. maître dama ne wàññil sa layami gi kat wax solos ndaje mi. dama ni kan mooy doonu Baay Ibra. loolee mooñ fi dajale tey. ginnaaw ba mu waxee loolu maître Sow daal di koy tontu. mu daal di yëkkati benn këyit wax leen ni. Baay Ibra mi ngi bindoon ci këyit wii ki ko war a donn. waaye nag bu leen seeni mébét yu rëy wor. ndax mbir mi kat yombewul ni ngeen ko foogee. bi nga xamante ne maître Sow wax ne lu ni mel ku nekk ci ñoom ne xujj di xool sa moroom. ña nga jaaxle lool xamuñu li xew. Ansu daal di koy wax ni. maître yow lan moo fi ñor bañ koy màcc. yow bokkoo ci ndono li. yow seede képp nga ci. wax ñu lan moo xew nga nekk fii di neex lu fi. xale nit ñi. ginnaaw loolu maître ne leen agsi leen ci biir ndax fii kat du waxtaanukaay. agsi leen ci biir bu ko defee ma jàngal leen li Baay Ibra dëxëñ ci lettre bile. ba ñu agsee ca biir ñoom ñépp toog ubbi seeni nopp di déglu. maître daal di ubbi bataaxal ba. ma nga tàmbali di jàng ñépp di ko dégg. man Baay Ibra Jóob maay ki xaatim wiwu bataaxal ci lu wér. sama koom gi ma fi bàyyi kenn ci yéen du ko doon kudul ki ko yelloo. bi maître waxee lu ni mel Ansu daal di koy wax ni. mais ku ko yelloo mooy lan. ci lu muy wax ni. maître itamit moomu wëyal ab jàngam. kenn ku nekk ci yéen di nga jot sa bataaxalu bopp. bataaxal bu ca nekk nag ay nattu moo nekk ci biir. képp ku àttan nattu yi nga fekk ci sa biir bataaxal. yow yaay kiy doonu sama alal. mais c'est du n'importe quoi. li ngay wax nii mooy lan. kàddu yii la Abdou wax ginnaaw bi nga xamante ni dégg na li maître di jàng ca bataaxal ba. ñoom ñépp nag ña nga waaru waaye nag maître moom ba nga wëyal ak jàngam. waaye nag moytu leen kat ndax képp ku lajj ci nattu yii ma ko teg dootul bokkati ci ndono li. waa man damay gént wala. kii dafay théâtre wala lan moo xew fii. kàddu yii la xaw a yëkki moom it gannaaw bi nga xamante ne jaaxle na lool ci la muy dégg. maître daal di siggi jàkkaarloo ak ñoom ne leen. Baay Ibra bëggul kenn ci yéen donn ci alal ji mu fi bàyyi kudul ki ëpp ngor ci yéen. kudul ki ëpp am xel ci yéen. bi mu waxee loolu Ansu itamit daal di koy laaj. léegi yow maître merci beaucoup conneries yi nga fi wax nii yépp mais le vieux Diop nga wax ne moo bind lii mais loolu sax amul solo. léegi ñun ñëpp bu ñu jéemee. àttanuñu nattu yii nii maanaam ñun ñëpp ñu daal di koy lajj. léegi nag bu loolu amee alal ji nuñ koy def kan moo koy doon. maître Sow ne tekk ab diir ba ci yàgg mu daal di koy tontu. su fekkee ne kenn ci yéen àttanul nattu yile su boobaa alal ji yépp dañ koy donnale keneen ku dul yéen ñii fi toog tey te kenn ci yéen du ko xam. keneen ku ñu xamul. sama alalu bàyyi keneen ku ñu xamul di ko doon. loolu kay bu ci naree des ma suubu ci nattu yi. damay suubu ci nattu yi laa wax fu golo xam bootee doomam. ginnaaw loolu maître daal di ubbi as ngaal su ndaw ma nga génn ci biir juróomi bataaxal.
Ansu, Awa, Abdou, Sidi ak Baye Salif ku nekk ca ñoom mu jox ko bataaxalam. Maître Sow ne leen ku nekk ci yéen ubbi bataaxalu boppam. ñu tàmbalee di ubbi bataaxal yi waaye nag ba ñu nee jàkk ca mbind ma moom amuñu benn werante ne lii loxo Baye Ibra mooy ki ko bind. ña nga tiimu mbind ma waaye kenn ci ñoom ñemewut a jàng la woon ca bataaxal ba. ci jamono ji nga xamante ni téye nañ bataaxal ba di xool ñu yëg ne mbind mi kat seen mbindum baay la. Maître Sow wax leen ne benn nattu ku nekk ci yéen benn nattu képp mooy dal ci sa ndodd. seen baay daf leen ga nattu yi ngeen tiimu ci bataaxal yii képp ku ko àttan mooy am àq ci alal ju bari ji mu fi bàyyi waaye képp ku lajj ci yéen toskare ñeel na la. bi mu waxee loolu Awa Jóob muñ ko mënu ko muñ mu jékki daldi ko yuuxu. yëfu dof yi mooy lan léegi nag ñun ñëpp suñu mànkoo gàntal ne duñu jëfee nattu yi lan mooy xew su boobaa kenn ci yéen du donn alal ji kenn ci yéen du donn alalu baayam laa la wax keneen mooy jóge ci àll ba ne ko fuxeet ci seeni loxo lii mooy li xew lii mooy li seen baay dogal. ginnaaw ba ko Maître Sow tontoo loolu jaaxle nañ gaa dëgg la alal ju bari ji kat bëgguñu ko woon a defeelu waaye nattu yi itamit diis na lool. ci saa si Ansu tàmbalee di jàng bataaxalam ca kaw ñépp di dégg. ki bëgg a doonu kilifa ci nguuram yell na ci moom mu xam ci lu wër ponk yi téye nguur gi ba daanuwul. yow mi jàng bataaxal bi fexeel ba gis gaal yi def sëkkëre nguur gi ba nërmeeluwul. ba mu jàngee bataaxal ba noppi ma ngay jabatu ca suuf. gaal kii ban gaal lay wax man ban gaal la war a wax ni. bi mu nekkee di jabatu Maître Sow daal di koy wax. sa baay yoroon na ay gaal yu bare bari yu fees dell ak i boot. fexeel ba gis ko ndax yow yaay ki ko moom. Ansu xamul dara ci li kii di wax. waaye nag bëggul woon féete ginnaaw ci mbir mi ci biir mbokkam. mu daal di xaacu wax ne dina def lépp lu mu mën ba gis gaal yile. Xawa moom itamit tàmbalee di jàng bataaxalam. secret yi nëbbu léeg-léeg poson lay doon ci njaboot gi. soo bëggee donnu ci alal ji waxal secret boobu nga xam ne yàgg nañ ko nëppee ci biir njaboot gi. Xawa ba mu jàngee bataaxalam ba nga tiit fa mu taxaw ndax xam na bu baax a baax ban secret la baayam di wax waaye nag ndax xoolam àttan na mu siiwal secret bile. ci noonu itamit Abdou moom it tàmbali di jàng ab bataaxalam waaye nag mu am lu ñu seetlu ca moom muy fa mu taxaw ma ngay muuñ rekk. nit su aw fitam rëyul matagul ab njiit fanaanal guddik lëmm ci xunt bi ci kër gi waaye nag fanaan fa cig lëndëm kiriis fanaan fa yow dong fanaan fa te kenn du doon sab wéttal. Abdou ba mu jàngee bataaxal bi ba noppi ma nga tàmbalee di xàqataay. waaye li yomb de xunt bi ci kër gi foofu nga xam ne ba may gone fanaan naa fa fanaan waay di ngeen may nax waay. ba mu waxee loolu nag Maître Sow araftu ko. li ma lay digal moo di bul naagu ci sa bopp ndax ku naagu daagu te ku daagu ñu raw la. Sidi moom fa mu taxaw ma ngay tendeefal ndax dafa war a jàng bataaxal bi li am déet. ba mu xamee na moo ca topp mu daal di tàmbale itamit di jàng ndax pexe amatul. soo bëggee doonu sama alal jilee andil mbir moo xam ni man mii sa baay man maay ki ko moom te mbir moomu masta génn kër gi nga nekk rax ca dolli nanga ko andi lu jiitu ginaar di sab ca fajar. ginnaaw ba Sidi jàngee bataaxal bile ma ngay xalaat ca biir xelam lan moo war a doon loolu ca dëgg-dëgg mbir masta génn kër gi. loolu di jaaxal na ma. ginnaaw ba ñu jàngee seeni bataaxal ka mujj ca ñoom muy Baye Salif ma nga ànd ak fit wu rëy mu daldi ubbi bataaxalam tàmbale di jàng ca kaw. ndono dafa war a lambaayoo ak kóolute. jëlal li nga moom te doo ko sàcc te doo ko luubal sa kàddu rekk ngay jëfandikoo jël li nga moom. Baye Salif ba mu jàngee bataaxal bile mu daldi noyyiwaat bu baax a baax
xel ma gën a dal ngir xam ne bu wér la mu war a def. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ba suuf daal di sedd maître Sow daal di nangu bataaxal ya ci ñoom dajale ko delloo ko ca gaal ga mu ne woon. gannaaw loolu nag mu wax leen balaa ginaar di sab kenn ku nekk ci yéen war na jëfe ndigal li tukkee ci bataaxal yile jëfe leen li leen seen baay sant ngeen andi li leen seen baay di laaj njëkk ganaar di sab ku ko def ci yéen rek mooy kiy gën a yey ci doonu alalu baayam bile. gannaaw ga kenn ca liggéeykat yewoon ca kër ga daal di andi ab montar teg ko ca taabal ba. ci jamono jooju fukki waxtu ak benn moo jotoon ci guddi waaye nag ndéem Abdou moom jàpp na ne nattoom mooy li ci gën a yomb muy li mu war a def mooy dem ci xunt ba ca kër ga mu fanaan fa mu wax ne moom mooy njëkk a jóg tàmbali ab nattoom. ba fukki waxtu ak benn ca guddi jotee ba tegal ñeen fukki simini ak juróom Abdou daal di wàcc ca biir xunt ma nga yoroon ampul ba mu daan nit loo ca loxo ba ma nga jàpp ca biir xelam ne mooy ki gën a woyofle ab nattu ca ñoom ñépp ndax fanaan ci xunt mi nga xam ne ba muy gune fanaan na fa ay yoon lii kat du nekk benn yoon lu jafe ci moom. xunt ba ma nga lëndëmoon kiriis teg ca seddoon guy lu mel ni xetuk matt gu tooy moo doon xeeñ ca biir doj yewoon ca biir feesoon dell ak ay jeexantalu taarix yu yàggoon lool moom daal lal na ab mer gàddoom tàmbale di woy sama doom sama soppe dundama ta ñaanoo moom la ñaan man Abdou soo dundee ba màgg dinga feral sa rongoñ yaay sama doom sama soppe dinaa fi fanaan def jaloore su ma génnee ndonu sama baay man Abdou maa ëpp wërsëg ci yéen ñi. bi Abdou nekkee foofa di woy ab woyam mu jékki-jékki dégg ab riir mu daldi ne xumm ay bëtam loolu lan la kokkan la xam naa boo demee jinax yi rek ñoo fi nekk yaa ngi ma yàq sama taaxuraan waay. ginnaaw loolu Abdou daldi tëddaat fa mu tëdd gëmm ay bëtam fay lamp ba tàmbale di woyati sama doom sama soppe dundama ta ñaanoo moom lañuy ñaan ma samba soo dundee ba màgg dinga feral sa rong. waaye nag yoon bii moom riir ba dafa gën a am doole ba mu ko déggee mu ne fuxeet jóg ne tey ca ampul ba loolu lan la yow la kan lan nga bëgg loo bëgg yow la kan. bi muy wax loolu kenn tontuwu ko mu daldi randu ba sës ci miiru xunt ba mu daldi fay ampul ba taxaw di déglu nees tuut mu daldi dégg am lu ko ne Abdou def nga am njuumte bu rëy fii waroo fi woon a teg sa tànk. ba mu déggee kàddu gile mu neeti tey lampul ba xool gisul dara mu wuti bunt ba mu àggee fekk ne bunt ba daldi tëju bam ca defee kàttanam gépp bunt ba ubbeekuwul mu daldi ne wëlbët di xool waaye nag gisul lu may takk ndeer guy wëndeelu ca makkaan ba ma ngay wëndeelu ndijoor ak càmmoñ mu tàmbali di yuuxu ubbi leen bunt bi am na lu may woo ubbi leen bunt bi wooy dimbale leen ma ubbi leen bunt bi awa en suuf ngeen nekk ubbi leen ba mu nekkee ca bunt ba di fëgg di woote ndimbal mu déggati beneen woote ak beneen riir boo xamante ne dafa gën a amati doole mu daldi yuuxu ca kaw. ca jamono jooje nag guddi ga xaaj na yuuxu yaa ngay def jeexantal ca kër ga ma ngay def ay jeexantal ca miiru xunt ba di jàpp ca miiru kër ga. Ansu Jóob Awa Jóob Siidi Njaay ak Baay Saalif ña nga toogoon ca saal ba di xoolante ba ñu déggee coow li ni mel am kenn ci ñoom ku jóg daldi wax ni mbir xew na de dafa mel ni am na ku dee. Hawa itamit daldi ni ñokket jóg taxaw wax ni
Abdullah de xawma lan moo xew waaye li ko dal du jàmm. Ansu itamit tàmbalee di jaxasoo tiitaangeem di gën a yokku. xawma lan mooy ndey lii yëf dëmm yi nii mooy lan. ci jamono jooju Baye Salif ma nga toogoon fa mu toog ca ruqam yor aw yatam waxu doon dara waaye dafa jékki-jékki rek jóg wax ni topp leen sama ginnaaw ñu dem xool lan moo xew ay ca topp leen sama ginnaaw ñu dem. ba ñu demee ña ngay wàcc ci suufu xuntu ba ma nga lëndëmoon kiriis teg ca seddaay ba gën a yokku lépp ngi ne woon tekk dégguñu woon lu dul seeni ndëggitu dàll ya daan teppal ci suuf. ba ñu wàccee ci xuntu ba yegsi ñi ngi fekk buntu ba daldi ubbu. Ansu daldi waaxu waaye nag ba mu jéemee mu gis ne buntu bi la ko tëj ca biir la tëju waaye du ci biti. fa mu taxaw di wax foofa la ko Sidi fekk wax ko ni buñ fi taxaw di yàggal nañu dajji buntu bi léegi xool lan moo xew. ca jamono jooja nag ña ngay mbëkk buntu ba ak doole. Xawa fa mu taxaw mi ngi yëg xeetu lu mel ni deret di ko xeeñ. mu jékki-jékki daldi yuuxu gaaw leen nekkul ci jàmm gaaw leen. ba ñu nekkee ca loolu Baye Salif jóge fa mu taxawoon ne leen def leen ndànk tey leen bunt bi du kàttan moo koy tijj waaye ay pexe ak xel moo koy tijj. ci noonu Baye Salif daldi jàpp ca ubbeekaayu bunt ba mu ko jàppee biisaat ko rek bunt ba daldi ubbiku. ba bunt ba ubbikoo ñu gis lañu gis kenn ca ñoom xefatul ngaa lañu def ubbi seeni gémmiñ daldi tiit. ña nga gis yaramu Abdou ba daanu cab doj loos waa nga wengulu gët ya xulliku mu nekkoon ci anam wu ñaawa ñaaw waaye nag la leen gënoon tiital nekkutoon loolu ndax ba ñu duggee dañoo gis ca miir ba ñu bind ca kàddu yi échec égale élimination. Xawa ba mu jàngee mbind mi ma nga jël loxo ya taf ko ca gémmiñ ga ma ngay naj yuuxu ya ba génnul. Sidi ma nga booral kanam nga ngir bañ a gis lu ñaaw lii mu tiimu. Ansu moom ma ngay gën a jege di xool mbir ma benn ak benn. ba ñu nekkee ca loolu Baye Salif daldi jaaxle waaxu wutali buntu ba tàmbale di ko seetlu. bunt bi dafa tëju woon te moo tëj boppam. lii kat mbir mu yéeme la. ginnaaw bi Baye Salif waxee lii Awa ne ko dañ koo rey am na ku ko rey. ci noonu ñu dégg ay tànk yuy dox dëgmal si leen. ñoom ñépp daldi gestu gis commissaire Tall ma nga àndoon ak maître Sow ak ay takk der. ba mu yegsee commissaire tàmbale di xool néewu Abdou ba ak fa mu tëdd. waaye amul benn njàqare bu fës ca kanam ga. mu mel ni daara bettu ko ci li xew nii nees tuut mu daldi wax ne nii la seen powum gone mi tàmbalee. am na solo Xawa ba mu déggee kàddu yooyu mënu ko muñ mu riir wutali ko. kon yow xamoon nga lii lépp. bi mu waxee loolu commissaire daal di koy tontu. seen baay njàccaar la. njortoon naa ne pomi du ñàkkee noonu fayda. Ansu moom itamit mënu ko muñ mu riir wutali ko. léegi nag dëgg bi lañ bëgg a xam commissaire. kan moo tëjoon bunt bi la bàyyi Abdou ci biir muy yuuxu. bi mu waxee loolu maître Sow ma nga taxaw ci bunt ba di ko saytu. ab diir mu wax ko ni bunt bi ci niñ ko liggéeyee mooy tëj boppam. ndono ya ba ñu déggee kàddu yooyu ñu xoolante ci seen biir ci anamu ku jaaxle. yow li ngay wax dégguma ko de li nga fi wax mooy lan laa wax. lii la ko Sidi tontu commissaire daal di koy araftu. li muy tekki moo di seen mbokk mii moo fi tëj boppam. Ansu ba mu gisee mbir mi xew ak ni mu yéemeek na mu doyee waar ma nga yëngal boppam tàmbale di waxtu. lii mënul nekk déedéet lii mënul nekk am na ku ko tëj ci biir am na ku ko tëj ci lëndëm gi. bi mu nekkee ci loolu commissaire ne ko wala xunt bi ci boppam moo ñu ko fàttal benn yoon bu ko defee ñépp noppalu. Xawa ba mu déggee kàddu yooyu commissaire wax am xelam tàmbali di ñaaw. commissaire lan nga bëgg a wax foofu noonu. bi mu laajee loolu maître Sow fël kàddoom wax ko ni li ngeen war a xam moo di waxtu wi taxawul. li des ginaar sab daanaka bareetul. dellu leen ci seeni liggéey jëfe nattu yi seen baay teg ci seen ndodd. gannaaw loolu maître Sow ak commissaire Tall bàyyi leen ci xuntuma. Ansu nag la muy mer ma ngi ne tekk. Xawa naqar ba jàpp na biir ba. Sidi ak Baye Salif fa ñu taxaw ña nga ne yàgg di xulliku.
ñu mujj nag xam xel ne nattu yii nag lu nekk xaj na ca waaye nag kenn ci ñoom bëggul woon a deltu ginnaaw benn yoon. ginnaaw bi nga xamante ne benn waxtu ci guddi jot na ñu daldi suturaal Abdou ña ngi ko sàngee mbalaan mu weex ña ngay jàng ba tey lañ bindoon ca mbiir ba mu di échec égal élimination ba benn waxtu jotee ba tegal fukki simini ak juróom ñu génn ca xuntu moomee ña nga génnaaleeg seen mbokk ma di Abdou Ansu Jóob Awa Jóob Siidi Njaay ak Baay Saalif ña nga toogoon ca saal ba di xoolante commissaire Tall ak maître Sow ña nga toogoon jàkkaarloog ñoom di leen xool waxuñ dara gaa dëgg la am na ko faatu ci ñoom waaye nag mbir mi jeexagul ndax nattu yi des na. maître Sow daldi jóg fa mu toogoon jàkkaarloo ak ñoom ne leen yéen ñépp xam ponk yi tënk nattu yile Abdou dafa lajj ñu far ko. Siidi ba mu déggee kàddu yooyu ma nga ngëpp ay loxoom ba mu dëgër daal di koy laaj dangay wax faatug doomu aadama mu mel ni li ngay wax ni amul solo. bi mu waxee loolu Awa moom itamit daal di jóg yéen ñii samay mbokk laay waxal déglu leen ma dama bëgg ngeen jëfandikoo seeni xel foog ngeen ne bàyyi ak ni muy amee cofeel ci doomam dina teg ay nattu yooyu seeni faatu xaj na ca xalaat leen lépp ngir bëgg doon rekk ndax jar na ko ndax bàyyi dina def lii doomam. Ansu moom ma nga sëgg fa mu sëgg ma ngay xalaat nag ci bataaxal bi nga xamante ne moom lañ ko bindoon ki bëgg a doon kilifa ci nguur yell na ci moom mu xam ci lu wër ponk yi tey nguur gi ba daanuwul fexeel ba gis caabi yi def gaalu secret yi fexeel ba xam boot ya nekk ca biir. fa mu toog di xalaat loolu xamut lu mu doon xamul fu caabi ja nekk xamul itamit fa gaal ya nekk waaye nag bëggutoon a tooge loxo yu kese di xoole mu jékki-jékki daal di jóg taxaw ba mu jógee rek Baay Saalif dafa dal ca kawam ne ko danga foog ne dinañ la bàyyi nga dem ak li fi dal Abdou yépp. Baay Saalif li nga war a xam mooy man duma ragal te duma tàppet lii sama baay bind ci leetar bii dinaa dem wëri ko ba gis ko. ba mu waxee loolu mu wëlbatiku jàkkaarloo ak maître Sow ne ko dama bëgg a dem ci sama bureau papa ubbil ma bureau bi ma wër gaal gi ba gis ko teg ko ci sa loxo. waaw góor ni yow lay mel toppal sama ginnaaw ñu dem. kàddu yii la ko maître wax won ko ginnaaw di waaxu moom itamit mu topp ca ñuy dox di wëy. Awa Siidi ak Baay Saalif ñoom itamit pexe amatul ñu topp ca. ba nu àggee maître Sow ubbi bunt ba ñu tàmbali di gis seen biir bureau baay boobee ñu seetlu ne amuloon lu soppeeku ca biir ma nga meloon na ko seen bàyyee woon nekkoon na ca biir ay kàggu yu fees dell ak i téere ak yeneeni mbiraan. Ansu moom ma ngay wër fu nekk ba muy seet Baay Saalif jékki wax ko ne man xam naa seen baay bu baax a baax boroom xel la woon mën naa am itamit ba sa baay di wax ay gaal taxutoon muy wax mën naa nekk ab secret itamit. Ansu moom faale wu ko ak i waxam moom daal ma ngay wër rekk fa muy wër di wër noonu la jékki-jékki seen benn kees bu ndaw. kees ba ma nga tegu woon ci wetu téere ya ca kàggu ba mu daldi waaxu daldi ko yëkkati kaay leen mën naa am lii mooy lañu doon wër. bi loolu amee Awa daldi jege si ñu daldi koy ubbi bañ ko ubbee ca biir ña nga fekk benn caabi bopp ña nga ko liggéeyee ca wurus. lii mooy caabi gaal gi lii mooy caabi biñ doon wër léegi nag li ci des mooy fan la gaal yi nekk ñu ubbi ko ngir xam lan moo nekk ca biir. fa ñu taxaw di wax ñu jékki-jékki daldi dégg ab riir. Siidi daldi gaawantu jël caabi ja nas ko ca poos ba. kooku kan la yow la kan. kàddu yii la Awa yëkkati. Siidi daldi yoot ndànk waaye nag ba mu xoolee gisul dara. ñu daldi xoolante ci seen biir xoolante ba xoolante gis ne Baay Saalif nekkul ci seen biir. ñu jékki-jékki laajante ana Baay Saalif xamuñu fan la nekk. Baay Saalif foo nekk yaa ñuy dégg foo nekk. bi ñu waxee loolu kenn wuyuwul
fii la nekkoon sama wet léegi bi ngay tijji kees gi. Ansu daal di daw génn ci biti tàmbali di ko seet di ko woo ci ab turam. Baye Salif foo nekk man la Ansu yaa ngi si jàmm Baye Salif. ña ngay dugg ca néeg ya di dugg ca saal ya fu nekk ñu koy wër. ci noonu lañuy dox di dox ba tàbbi ci biir barab bañ fa tàbbee ñu gis fa ay toq-toqi deret. Xawa ma nga jàppati biir ba mënu koo muñ. lii mënul nekk ayya sama biir ba. ba ñu gisee lu ni mel ñu topp toqi deret yooyu noonu dañ ko topp ba mu yóbbu leen ci benn bunt bu rëy. Ansu dox bu dëgër ba yegg ca bunt boobu daldi koy ubbi. makkaan ba mu nga lëndëmoon kiriis xetu yàgg ak maxe ga di xeeñ ca biir. ba ñu seqee ñetti jéego ñu yem ca yat ba Baye Salif doon téye ci ab loxoom. waaye nag ñoom yat képp lañ gisuñu Baye Salif moom yat bi. Ansu daldi sëgg yëkkati yat wa. fii la waroon nekk waaye xawma fan la jaar. dafa war a am ku ko jàpp yóbbu ko daa am ku ko yóbbu. fanu taxaw di xool fan la Baye Salif nekk ak fa mu jaar lañu dégg benn kàddu guy wax ak ñoom. Baye Salif attanul ab nattoom. Baye Salif attanul ab nattoom. Baye Salif wàcc na attanul ab nattoom. Xawa ba mu déggee kàddu yu ni mel mu daldi deltu ginnaaw. Ansu moom ma ngay jëkkalaat taxawaay ba di gën a dëgër. fu nekk ma nga fay xool waaye gisul dara. ci jamono ji nag werante amatul ne Baye Salif mii kat lajj na toom. mu jaare fa daldi toskare faf. ca biti kër ga montar ba ma nga yuuxu ñaari waxtu ca guddi. kërum njóobeen gaa nga ne selaw. gannaaw ba Baye Salif saayee moom ak Abdou. ña desoon ca ndono la moo di Ansu Jóob Awa Jóob ak Sidi Njaay. ñoom ñépp daldi dellu si ca saal bu mag ba ca kër ga. ca jamono jooja nag commissaire Tall ak maître Sow ña nga làqu fa ñu làqu di leen xool. lii dafa ëpp nañu jëfandikoo suñuy xel donte ni tuuti la. am na ku ñuy tegal ay ndëgg sërëx ci suuf. lii dafa ëpp waruñu ko nangu. ci jamono ji nga xamante ne Awa ma nga yuuxu di wax kàddu yi. Ansu moom ma nga teg bët caabi ja mu téye ca loxoom. mu daldi jékki-jékki daldi tontu Awa dafa ndànk teeyal. li nga wax nii yépp dëgg la waaye nag mbir mi jeexagul. dama ne Ansu xoolal déglul fii bu baax a baax. lii nekkul ay nattuy kese. am na leneen lu làqu ci mbir mi. mënuñoo ñàkk Abdou sànq Baye Salif kenn xamul fu mu jaar. tey leen man xam naa loolu lépp. gis nga caabi ji ma yor mooy caabi ji yor gaalum boot ya. amaana suñu baay def na ci ay mbir yoo xamante ne mooy layal lii ni xew tey. Sidi ba mu déggee kàddu yooyu mënu ko muñ mu dóor loxoom ca taabal ba. man li ngeen di wax nii waxuma ko. Baye Salif mi jékki-jékki ne menteeg ne mes fan la jaar. loolu lañu war a xam waruñoo toog fii nii di xoolante. ba mu waxee loolu Ansu daal di koy dalal. jàpp naa ne li gën mooy nañu fexe ba jot ca gaal googu yor boot ya. amaana suñu baay def na ci biir loo xamante ne dina mën a layal lii nii xew. ndax bu dee dañuy dox te xamuñu fu ñu jëm xamuñu li xew lan moo ko waral mën nañoo tuskare ba jeex ñun ñëpp. waaye bu ñu amee tuuti xam-xam ak xelu ci liy xew dinañ mën a xam yan matukaay li ñuy jël ba mën a musal suñu bopp ñun itamit. léegi nag toogaay amatul nañu ànd ñun ñëpp mànko wëri gaal gile. ginnaaw kàddu yi Ansu Awa ak Ousmane daldi génn ca saal boobee. ña nga jaaroon nag ca wëtu càmmuñu kër ga. ña ngay romb ca bunt yu yàgg yooya nga xam ne def na fa ay téeméeri at. barab ba ma nga feesoon dell ak i lënd ak i max. rax ci doole itamit amoon ay statue yu bare bari. suñu baay njàccaar la mosa doon bu demee bay nëbb mbir mu amee solo nii du ko nëbb ci beneen barab budul bu roqee nii. nañu gën a góorgóorlu rekk amaana dinañ ko gis. ginnaaw bi nga xamante ne Ansu yëkkati na kàddu yi ñu daldi dox ba yegsi ci ab barab bopp ma nga feesoon dell ak i téere yu njëkk ya. téere yaa nga pënd teg ci lëndug jargoñ ga wër ko. waa fii nag la gaal gi war a nekk ci makkaan bi. fii man jàpp naa ne war naa am benn yoon boo xamante ne yoonu secret la moo ñu mën a jàllale ci gaal gi def mbóot ya.
Ansu daldi deltu ginnaaw daldi tàmbali di dóor ca téere ya benn par benn ma ngay dóor di dóor ca téere ya ba mu dóoree ba yem ci benn téere ba mu ko laalee rekk aw miir tàmbali di xar ñaar di ubbiku ma ngay ubbiku mu dem ba jur benn yoon bu xalliku jàkkaarloo ak ñoom mu nekkoon ab jaarukaay bopp jaarukaayu sëkkëre la woon ña ko xamoon bariwul ba ñu taxawee di xool jaarukaay boobu di ca yéemu Xawa ne leen tey leen te déglu ma fii bu ñu fi duggee mën nañoo tos kare ba jeex ñun ñépp bi mu waxee loolu Ansu ne ko Xawa dama ne fii pexe amatu fi ndéem ñëw nañ ba fii moom deltu ginnaaw amatul de nañ dugg ci biir rekk ba ñu duggee ci biir màkkaan ba ma nga sedd lool xetuk yàgg ga ak max ya di wulee ñaay waaye ba ñu doxee dox siq ay jéego yu bare bari ci biir ña nga tàbbi ci benn màkkaan bu yaatu lool aw gaal su ndaw ma nga sampee ci digg ba nu doxee ba yegsi Ansu daldi yëkkati caabi wurus wa mu yoroon daldi koy dugal ca gaal ga daldi koy tijji ba mu ko tijjee rekk ñoom ñépp daldi ubbi seeni gémmiñ tàmbali di yéemu ca biir gaal ga ay këyit yu bare bari yu yoroon meloy mboqawoon ca biir Ansu daldi yëkkati ab këyit daldi koy jàng ndono li dañ ko soppi ki ko war a donn kenn xamu ko bi mu jàngee loolu noonu xamut lan moo xew xamut itamit lii mooy lan mu daldi yëkkatiwaat benn këyit tàmbale di jàngaat jëmm ji donnu alal ji moo di Baay Kéba Jóob ba Siidi déggee lu ni mel mu tàmbale di aalu kan mooy kooku kan mooy Baay Kéba Jóob waaye man damay dof wala lan loolu mooy kan mooy doon suñu alalu baay Xawa moom it fa mu taxaw mu yëkkati ab bataaxal daal di koy jàng man Baay Ibra Jóob maa ngi biral ne Baay Kéba Jóob mooy ki gën a yelloo sama alal ngir donn ko ginnaaw ba Awa jàngee loolu ba noppi Siidi wax ne kon lii li muy tekki mooy keneen mooy donn suñu alalu baay kon kay ñun dañoo andi fii rek ngir saraxeñu bi mu waxee loolu Awa ne ko Siidi dafa ndànk yéen foogu leen ne jëmm ji war a donn suñu alalu baay bi nekkul fii nii sax dañu gis te ñun gisuñu ko fanu taxaw di wax loolu ñu daldi dégg am riir ba ñu gestoo gisuñu dara waaye nag ñu dégg kàddu guy wax ak ñoom ñu koy dégg waru leen woon a ubbi gaal gi waru leen woon a jàng bataaxal yi ba ñu déggee kàddu yi nag fii Ansu dafa takk aw fitam mu daldi waaxu ci njàmbaarte ba ci digg ba daldi taxaw yow la kan génnal fii wax ak ñun ba mu waxee loolu la doon wax ak moom tàmbali di jege si mu nekkoon ab góor gog ma nga soloon yëre yu ñuul kukk aw ŋàllit ca kanam ga kol ga woon ca bopp ba xawoon koo muur sax bi ko Ansu gisee wax ko ni ndax yow yaay Baay Kéba Jóob bi mu ko waxee loolu góor ga ne tekk ba ci yàgg mu daldi koy tontu sama wutur amul solo waaye gaal gi dencoon boot ya ca biir kenn ci yéen waru ko woon a ubbi bataaxal bi ñu fekk ci biir daf ñoo wax ni suñu Baay Kéba Jóob la bàyyee ndono li wóolis ñu ñun ñii ay doomam lu tax kenn mësuñoo wax lu ni mel bi mu waxee loolu góor ga daldi xaqataay ca kaw ne leen seeni baay def nañ lu nekk ngir sàkkal pexe bataaxal yi ba kenn du ko gis Xawa fa mu taxaw làqu woon mu jóge fa ba daldi jege si di wax ak góor ga ndax yow góor gi danga bëgg a wax ni suñu baay daf ñoo fen góor ga ne ko déet du seen baay waaye keneen moo leen fen ba ñu nekkee ci loolu Ansu daldi wax ak doole bàyyil sa wiiral gi nga wax ñu dëgg bi góor gën a tekk ba ci yàgg mu daldi yëkk ay loxoom ñu gis benn montaru wurus ñu ngi bind ca kaw sama doom Baay Kéba Jóob Xawa ba mu gisee montar booba mu daldi jawali wutali ko ba mu ko téyee ci loxo ma nga xulli ay bëtam tiit xàmme naa montar bile sama papa daf ko doon takk ci jamono yu yàgg lool góor ga ne leen Baay Ibra Jóob seen baay amoon na beneen doom mu defee lu ko daldi koy beddi woon ko ginnaaw bi mu waxee loolu Awa ne ko yow góor gi li nga bëgg a wax foofu mooy yow mii yaay doom bi suñu baay beddi woon góor ga ne tekk ba ci yàgg mu tontu ko man xëccoowuma daara
seen baay ci boppam moo bind sama tur ci kayit gi. fa ñu taxaw lañu jékki-jékki déggati meneen riir mu amati doole. fii nag góor ga daf leen a yuuxu ca kaw. fu waaye xam na fa jaar su leen jàppee tey ngeen tuskare. fa ñu taxaw di xool ndijoor ak càmmoñ fan lañuy jaar lañu gis benn mbir mu rëy bu taxaw ci seen kanam. ma nga taxaw fa mu taxaw yoroon ca loxo ba ab ampul. ci saa si góor gi waxati leen. seetuma de yéen ñii yéen a ko tax a jóg. ci jamono ji nag Ansu dafa jëfandikoo am xelam. ndax seetlu na ne saa bu jegee dëgg bi rekk am lu jóg ngir gàllankoor leen ba duñ ca àgg. mu daldi fuqati montar ba daldi yuuxu. waruñoo des fii nañu daw daw leen nañu daw jëlal yoon bi dawal bul gëstuwaay dawal demal rek. ci noonu ñi ngi topp ab ruq di daw lépp lu ñu mën. mbir mi itamit ma ngay daw moom it topp leen ca gannaaw. noonu lañuy daw ba janarloo ak bunt bu ubbeeku ñu tàbbi ca biir. ba ñu tàbbi rek bàyyi Kéba daldi tëj bunt ba. lan moo tax ngeen fiy ñëw waru leen fi woon a teg seen tànk. fii ay pexe ak ay ndëgg sërëx moo fi nekk. yéen ñii la soxla man soxlawuma seeni bakkan la soxla. bi mu waxee loolu Ansu daldi koy jege si ko wax ko ni léegi nag wax ñu kan moo ñu bëgg a faat. góor gi noyyuwaat bu baax a baax ne ko jëmm ji saytu ndonali ci jëmmi boppam mooy ki leen bëgg a faat. ci jamono jooju kër njóobeen ga ma nga ne selaw. waaye ca biir dëkkuwaay yu yàgg yooyee Ansu Jóob Awa Jóob ak Sidi Njaay ña nga nekkoon ca biir tiitoon lool. bàyyi Kéba Jóob jëmm ju yéeme jooju ma nga taxaw di leen xool. fa ñu taxaw itamit ñu déggatiwaat beneen riir bu gën a diis. riir ma nga yuuxu di leen wutal si. Ansu daldi wëlbatiku jàkkaarloo ak Baye Kéba. ma nga meroon lool. ndax xamoon nga ne am na ko ñuy topp dañu tegal ay ndëgg sërëx. bi mu waxee loolu Baye Kéba ne ko xamoon naa ko ca njëlbeen ga ba léegi. lan moo tax nga ñuy dimbale te nekk suñu noon. Baye Kéba siggi ne ko jàkk. li ko waral mooy sama yéene ci yéen nekkul jël seeni bakkan. fanu taxaw di wax ak a werante riir ma ngay gën a yokku di gën a jege. Sidi daldi yërndu ne leen waruñu fee des nañu daw léegi mu yegsi. mu daldi leen di jiital ne leen topp leen ci sama gannaaw. nañu dem jaar leen fii daw leen na gaaw. ñu ngi daw lépp lu ñu mën. ca seen ginnaaw ña ngay dégg mbir moomee ma ngay riir di leen wutal si. mbir maa ngay wax ak ñoom. mënu leen maa rëcc. waaye nag fii dañoo dégg lu gën a yéeme ndax ay bali fetel moo tàmbali di soqeeku di leen wutali. daw leen ña ngi ñuy sox ay fetel daw leen. ñuy daw di daw ba yegg ci buntu bu rëy. ba ñu tàbbee ca biir rek Baye Kéba daldi tëjati buntu ba. Ansu daldi ñëw ba jege ko ne ko kii mooy kan. bi mu waxee loolu Baye Kéba ne ko mbir mu doy waar bii ngeen di gis jàpp leen ne du dara buñ ko méngalee ak ki nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw te jiite mbir mi nii yépp. Xawa daldi koy laaj yow xam nga ki làqu ci ginnaaw lii nii lépp. Baye Kéba Jóob ne ko bu leen gaawtu dinaa leen wax lépp. waaye nag laata loolu Ansu gindi ma ci yoon bi nga wax ma fan la jokki. Ansu ba mu xool ne ko yoon bi moo jawali wutali ca suuf. ci noonu Ansu daldi jiitu ñoom ñépp ñu topp ci ginnaaw di daw di dem. ñi ngi di daw ba sori ba ci yàgg. Baye Kéba ne leen jaar leen fii topp leen ci sama gannaaw. bi ñu ñëwee ba jàkkaarloo ak beneen buntu Baye Kéba ne leen njëkk leen a tàbbi ci biir man ma taxaw ci bunt bi di leen saytu. Ansu Awa ak Sidi ba ñu tàbbee ci biir dañoo dugg rek dégg benn kàddu guy wax ak ñoom. dangeen a foog ne mën ngeen ma rëcc. ña nga yëg ak tiitaange gu rëy fa ñu taxaw. waaye ba ñu gessoo ña nga gis maître Sow mu nekkoon avocat ba ma nga yoroon ab fetel ca loxo ba jàkkaarloo ak ñoom di leen xool. bañ ko gisee ñoom ñépp gën a waarooti kay. Xawa ne ko kon yow yaa rey Abdou sànk Baye Salif. kan man déedéet
waaye soxrewu ma noonu yow tamit soxna si. maître ma ngay wàcc l'escalier ya ndànk-ndànk lépp nag ma nga téye bu dëgër fetel ba ca loxo ba. waaye nag mën nañoo wax ni man maître Sow man may liggéey ak kooku noonu nga xam ni bëggul ngeen dund rax ci dolli bëggul ngeen jot ci alal ji seen bàyyi leen. waajoo xam ni mi ngi làqu ci ginnaaw te yéen ñii taxaw fii yépp xam ngeen ko te sax war naa mën a wax ne yéena ma ko gën a xam. te lii nii xew nii yépp mooy ki ko jiite. ginnaaw ba maître Sow yëkkatee kàddu yile mu daldi leen di tàllal fetal ba tiimale leen ko ca bopp ba ne leen léegi nag pomi jeex na takk yéen ñépp laay rey benn ak benn. Ansu Awa ak Sidi Diop fanu taxaw gëmm seeni gët ña ngay xaar yëg ni balu fetel ba di nuuree ci seen deru yaram. waaye ba ñu déglu yëguñu dara ñu daldi xëppi seeni gët ña nga gis maître Sow ma nga daanu ca suuf fetel ga dale fële ca gannaawam Baye Kéba Diop ma nga fa taxaw yoroon fetel guy saxaar ca loxo ba. maître Sow nag fa mu tëdd deret jaa ngay walwali ma ngay xëxët yu mitti teg ca ma ngay jéem ngir wax ak ñoom. bëy way na mbuus bëy way na mbuus mënu leen koo téye mënu leen koo téye moo leen ëpp doole Ansu ba mu ko déggee muy wax loolu mu daw fekk ko fa mu tëdd daal di yëkkati bopp ba ne ko maître wax ma kan la moo làqu ci ginnaaw lii lépp nu mu tudd maître fa mu tëdd di xartandiku ma ngi koy tontu xam nga ko mosu fee jóg ma nga toog fa mu toog di gis lii lépp dina leen faat yéen ñépp noonu la maître Sow mujjee ñàkk bakkanam. Ansu daldi koy tëral fa mu ko tëral daldi dellu ginnaaw mu daldi waaxu wutali Baye Kéba laajaat ko lam ko laajoon. Baye Kéba wax ñu kan moo làqu ci ginnaaw lii lépp. waaye nag yoon bi dañoo mujj dégg koy xàqataay ca kaw ma ngay xàqataay ba makkaan ba ñu nekk di riir. Sidi jawalin di joor ak càmmuñ di xool waaye gisul dara. Baye Kéba wax ñu lan mooy lii kan moo làqu ci ginnaaw. Baye Kéba ne ko mi ngi ñuy gis fii ñu taxaw nii topp leen ci sama ginnaaw dootuma leen wax ku mu doon waaye dinaa leen ko won ngeen jàkkaarloo ak moom ndax ki làqu ci ginnaaw lii lépp yéen ñii yéena ma ko gën a xam. Baye Kéba daldi waaxu ñoom ñépp topp ca ginnaawam ña ngay dox di dem ñuy dox ba jàkkaarloo ak benn buntu. Xawa ba mu gisee buntu ba rekk mu daldi ne xàmme naa buntu bi lii sama bureau papa la bi mu waxee loolu Baye Kéba yëkkati loxoom teg ko ca buntu ba. noppi ngeen ndax mën naa ubbi buntu bi noppi ngeen. bi mu waxee lii ñépp ne ko waaw ay ca ubbil. ba mu ubbee buntu ba ñu xool ka nekkoon ca biir ma nga toogoon cab toogukaayam mu meloon ni ku leen doon xaar sax. Ansu moo ko njëkk a gis yuuxu lii mënul nekk non c'est pas vrai lii du dëgg kii mi ngi dund kii deewul ñoom ñépp ñi nga gis lañu gis waaye nag kenn ca ñoom yëngatuwut ñi nga tiit. ki nga xamante ne moom lañu gis daal di wax ak ñoom booba ba tey fan ngeen nekkoon yàgg naa fi toog di leen xaar déet mënul nekk lii du dëgg waay kii deena xool ko awa xoolal kii deena. ndekete yoo Baye Ibra Diop deewul kiy wax ak ñoom moo di seen Baye Ibra Diop. Baye Ibra Diop mi ngi dund. Ansu Awa ak Sidi ña nga taxaw fa ñu taxaw xamuñu ndax néew lañu gis wala nit ak i noppam.
lii mooy partie bu njëkk bi. bu ñu ñëwee ci deuxième partie bi nag dinañ xam dëgg-dëgg lan moo waraloon nattu yi ndax dëgg-dëgg kii ñu gis nii seen baay la ca dëgg-dëgg lan moo waral seen mbokk yi ni faatu ak lan mooy secret bi làqatu woon ci ginnaaw dëgg-dëgg moo xam police ba maître Sow Abdou wala sax Baye Salif lan moo làqu ca ginnaaw bul ko tardé benn yoon dinaa la ko andil ci deuxième partie bi. bu fekkee ne dugal naa vidéo bi moom ngay gis noonu muy affiché ci écran bi boo ko bësee rek di nga am deuxième partie bi ngir xam fan la histoire bi di mujje. bu ko defee bu dee contenu yi neex na la maa ngi lay invité nga abonné ci chaîne bi. bu fekkee ne bile histoire neex na la mën nga koo aimé ndéem jàpp nga ne am na kenn ku ca mën a jariñoo mën nga ko partager ak moom. ma jox la dig daje ci deuxième partie bi ba beneen yoon jërëjëf.